dalli rek jàmm ci tas info abonnel ngir dara bañ a di la raw. Jàmm procès Ousmane Sonko ki nga xamante ne moo di aji Sarr moom Ousmane Sonko mujjewu ca teew waaye daal ñu bëri bëri dañ Ousmane Sonko daa daw li nga xamante ne moo di procès ba ki nga xamante ne moo xamle kàddu yooyu di kii di Abdou Nguerre gannaaw ba nga xamante ne doonoon ko introsé ndax moom bam ñëwee ca saal ba rek nee na gisu fa Ousmane Sonko nee na ca la xam ne Ousmane Sonko daal di daw li nga xamante ne moo di lii di procès bi ñu ànd teewlu ko moom Abdou Nguerre ba la ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di commentaire yi. Ousmane Sonko moo daw man nag dama ne bu ma naree jur du ma naree jur góor buy daw yàlla naa yoom man góor du daw ñaari at mu ngi topp naan ñu procès ñu indil ko xale bi neewoon na buñ ko rey neewoon na buñ ko sàkkal pexe kon gis ngeen ko xam nga rayuñu ko sàkkaluñ ko pexe moom mu daw kon ñun wax dëgg yàlla man damaa rus fi ma duggee ci salle bi ñu ne Ousmane Sonko ñëwul damaa rus. loolu moo nekkoon kii di kàddu kii di Abdou Nguerre gannaaw ba xamante ne moom ñëwoon na ci procès bi procès boobu nga xamante ne kii di Aji Sarr ñëwoon na teew naka noonu ki nga xamante ne moo di avocat di maître El Hadj ak ñeneen ñoo xamante ne teewoon nañ ci lii di salle d' audience bi waaye daal moom mee di Ousmane Sonko moom lañu gis ni mu jëwul ñëw xamee sagul na xamante ne moo ko waral waaye ñu bëri ci ay avocat dañ ne woon li nga xamante ne moo di convocation lañ jotagul ñoom pôle d' avocat boobu nee noon tamit dossier bi lañ jotagul dossier baat ñoom nee noon démb jot nañ ci mi ngi toll ci lu mat ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak lu topp ci ay page yoo xamante ni nekk na ca naka noonu am na ñu ne vidéo boo xamante ni vidéo war na faa daw ci li nga xamante moo di salle d' audience bi ndax monté nañ fa projecteur ak lépp ngir vidéo bi mën a démarré waaye daal kii di Ousmane Sonko moom mujjee ñàkk ñëw kii di Abdou Nguerre nag nee na Ousmane Sonko dafa daw li nga xamante moo di projet bi ndax moom moo fi ne man ak alam nekk nan ko bu ko kenn rey bu ko kenn def leen waaye daal projet bi nan fexe ba mu ñëw ba nga xamante ne moom dina teew te tey jii ñoom nee nañ gisuñu ko kon lañ ko mën a jàppee moo di ni daa daw li nga xamante ne moo di projet bi waaye daal li nga xamante ne moo di projet bi faaw mu am gannaaw boo xamante ni ñoom ñii di ndaw yi yoon yi jàppaat nañ ko ci talaata ji nga xamante ne ca la jëm ngir mu wala nekk li nga xamante ne moo di ab audience spécial maanaam boo xamante ni moom rek lañ ca war a sugé moom ak nga xamante ne moo di Aji Sarr ngir xam la ca war di am ndax vidéo ba am na wala amul vidéo bi nga xamante ne kii di Abdou Nguerre doon na fi doon naan kii moo ko santage mu di Sidi Ahmed Mbaye ci ni daa yore vidéo ba loolee nag nekk lu jara saytuwaat ci ni ndax vidéo bi am na wala amul ak it ndax loolee noonee ci projection bi ñu war a def ndax du ay audio muy yi nga xamante ne moom la Babacar wala Baye Mbaye si MC daal di wan yóbbu moom Baye Mbaye MC moom it bokk na ci ñaxamante ñoo fa war a témoigné ak yaam moo di capitaine Touré ak kii di ak kii di docteur Alfou Seyni Gueye ñoom ñëpp war nañ faa ñëw docteur Alfou Seyni Gueye nag moo ko na ci ña xamante ne ñoo fa jiitwoon ndax te lu 7 heures fekk na moom mu dem foofee ca tribunal ngir mën a teewee li nga xamante ne moo di lii di procès ba waaye daal takk ndeeru Ousmane Sonko sax kenn gisusu ko ca côté yi fee ca tribunal ba ndekete woo am na ñu ne ma nga cigicoor am ñu ne mee ne feneen waaye daal la am ba des moo di moom Ousmane Sonko njiital parce que ba tey jii kenn gisa ko leneen ba tey jii ci ay xibaar ñi nga xam ne ñoo di waaye yewwi askan wi di pôle ñii di conférence des leaders nee na woon dinañ amal tey jii lii di ab Diano ak ñi xam ne ñoo di waaye taskatu xibaar yi bu fukki waxtu ak ñeent jotee mu di bu 2 heures jotee ci bëccëg gi xam naa ci kanam tuuti ñoom dinañ amal li nga xam ne moo di seen Diano.